ndajew mel nii muy ndajam orateur yi foo ko fekk daañu faral di yëkkati xeeti morceau yi musique maanaam xeeti musique ak xeeti way ay dañ ko faral def ci biir xam ne du bokk ak wax yi ñuy wax dañ ci di boole daal ay xeeti morceau yi musique ak xeeti way te it nañ tàmbalee woon bàkku réew ma muy hymne national ak nashiid al watani moom lañ tàmbalee woon daje mi ba tey nag moom lañ koy àggalee ashooru al lajnatu comité ba al adabiyatu bi ko jug adab bu fii det aji jariñ la ci dan lool waxi bu danaa sopp xaflaatiha ay ndajeem kasiiran lool ashma issu danaa foñ minal lësina ci ña nga xam ne laa yuhsinoona duñu rafetal alqiraata jàng ga al arabiyata gi ko jug arab nee na comité bi toppatoo wàllu adab daal lu am njariñ la xeet ndaje yi muy taxawal itam man lu ma neex la lu ma bëgg la lool ñi nga xam ne dañoo tàyyeel ba jéemu ñëw mën a liir arab nag moom xam bi ne liir dañuy yàq duñ mën a liir ñooñu daal moom dañ may soof lool asma istana fañ jooju mooy rek loo xam ne laa soof mu jàll si ci ak taw siyon la daa xoroo jinaa fasulu génn ilal malaa bi jëm ca foofukaay ba fi saaxati ci waxtu wa alxaashirati bi aji fukkeel shahadtu jàkkaarloo na maag ak daawata invitation ba allati ba nga xam ne xallaqat xaa aj na ko jamxiyatu alxayaati almadrasiyati association bi ñu tuddee alxayaatu almadrasiya xalaa lawxatil ilaanaati ci tableau note ya am tableau boo xam ne dañ koy faral di wekk foofu ci école bi luñ bëgg a yëgle ko ay note bind ko ca ku dikk jàng ko tableau boobu moo tudd lawxatul ilaanaat wa bihaate ci moom invitation boobu tadduxoon lay wooxe moom jamhiya bi ak tullaaba étudiants yi ilaa xuduri ihda mubaarayaatiha jëm ci teewe lenn ci ay compétition wala lenn ci ay jonganteem alxataa bi yéetee ko jóg oratoire nee na ban génnee ca fa ñuy foye ci waxtu fukkeel muy 10 heures dama xool tableau bi ñu bind yëgle yi gis ca invitation boo xam ne jamhiyatul xayaatil madrasiya moo ko fa def di ci woo lenn ci étudiants yi bëgg ñu teewe si yenn joŋante yi nga xam ne daañu koy def tam aju ci mbirum li nga jàngoon ci leçon boobu fi mawhidi ca rendez-vous ba almuayyan ba di bu ñu ràññeel kaanat nekk na jamaaxaatu talaamiisi mboolooy élèves ya tattajihu di jublu naxwal xaaxati ci wàllu saal ba bi faraxin ànd ak mbégte wa suróorin ak mbég ñooye moo wa ma in istaqarra saxut binaa ak nun aljuloosu jataay ba xataa daxal ba dugg xadratul mudiri kilifa gi directeur mu dugg alxaaxata salon ba yuraafiquhu dana àndaaleeg moom baadul asatisati lenn ci jàngalekat yi lenn ci professeurs yi fa waqaf naa tegu jóg taxaw lahum ngir ñoom ihtiraaman ngir ormal nee na rendez-vous bañ joxe woon naka mu jot rek élèves yi tàmbalee ñëw di dugg ci salle bi nga xam ci la ñu defee ndaje moomule te ñoom ñu dugg si ñu ànd ak mbégte naka ñu toog ba jekk rek directeur bi daal di ñëw ànd ak yenn professeurs yi dugg si naka muy dugg si nag ñun élèves ñu jóg taxaw ndax respecté ko moom directeur bi ak ñi mu àndal wama asifa jegewut mawhidu btidaa'il xaflati rendez-vous tàmbalik ndaje ma wala nga ne waxtu tàmbalik ndaje ma xataa waqafa ba taxaw at talaamiidu élèves wa anshado
dañu sadd jamihan mbir mi mboole seen an nashida hymne ba al wataniya bay national wa ba'da zalika gannaaw loolee i'tala yéeg na ra'isul jamhiyati président bu association bi al minbara tribune ba wastahallate mu tàmbalee alxaflata ndaje ma bi shukri hadratil mudiri ci sant kilifa yi directeur wal asatisati ak professeur ya xalaa talbiyatihim seen wuyu daawatal jamhiyati woote association bi tuma shakara toog mu sant rifaqahu ay camaraatam xalaa juhoodihim ci seeni coono al mahmudati yéen ñu sant fi sabili taqaddumi ci yoonu avancé wan najaahi ak réussite muy pajuk aajo mbir mi tegu ci yoon wata mën naa te mébét lahum ñeel leen ku la xëyrin yépp yiw wa najaahin ak gépp pajuk aajo naka waxtu war a tàmbali ndaje mi jege si rek elew jóg taxaw daal di way bàkku réew mi gannaaw ba nag njiitul association bi moo daal di taxaw ci tribune bi tàmbali ndaje mi te lam ko tàmbalee mooy sant directeur bi ak professeur yi ànd ak moom ci ñëw gi ñëw wuy si seen woote bi mooy batiku nag sant ay moroomam ci coonee ñu def ba mbir mi jëm kanam aw yoon ñaanal leen ñoom ñëpp yàlla defal leen yiw te defal leen paju aajo waxindan tihaahi fa ak noppeem min ilqaa'i kalimatihi ci sànni baatam boobee wuddiha tàggoof na ko bi tasfiixi ci tàccu kama stuqbila ni ki ñu teeroo bi zalika ci loolee alxatibu aji xutba ja al awalu ji aji jëkk man nga ne alxatibu orateur ba jëkk waxoo moom ahadu talaamisati safina kenn la ci élèves yi sunu classe bi fasurir tuute bëggaleef ma jiddan lool li musaahamati rifaaq yi ngir bokkaale samay moroom fil jahdi ci coono ba alxataabi yi bay oratoire mahatullaabil aqsaami ànd ak étudiants yi classe ya alxuliya ya gën a kawe nee na bi kilifa association bi waxee kàddu ba noppi dañ ko tàccu kësës ci moom itam nga xam ne moo njëkk a jël kàddu gannaawam te muy orateur bu njëkk ba moom it naka noonu dañ ko teeru tàcc ko moom la nee na sax kenn la ci suñu élèves yi classe bi maanaam noo bokk benn classe moo bëgg loolu nag ndax ndegam classe bi ma nekk am na ci ñu ci bokk ñu taxaw temm ci li ñu def tamit lu am solo ah loolu sant naa ci nga xam ne suñu classe bi xëy na bu ëggul ci classe yu kawe yi itam daal am na ñu ci bokk ba noppi àndandoog étudiants yi nekk ci classe yu kawe yaa kawe di yëngatu ci mbir mi wa kam lu bare bari kaana nekkoon na ilqaa'uhu joxiinu kàddoom ga baliixan di aj rafet ba dem ba ca dayo bay dayo wa kalimaatuhu baatame it nekkoon na waadixatan di aji leer wa nabaraatuhu ay yëkkatikuy kàddoom ñu wax nabaraat ay ton ni kàddu gi yëkkatikoo ci yenn baat yi wala ci yenn dog yi moom it nekkoon na muttasinatan di aji peesewu maanaam tegu ci yoon wu jub xocc wala xaq dëgg rek aqul lay wax faqad bayada leeral na wujuhana suñuy kanam amaama tullaabil madrasati ci kanam étudiants yi école ba sama aqidahu topp ko alxatibu orateur ba athani bi ñaareel ahadu tullaabi safi mi kenn ci étudiants yi classe ba ak saalis bi aj ñetteel ay limu ci nam safi shahadatul kafaati kalaasu diplôme bu capacité shahadatul kafaa des na ko wax diplôme d'études secondaires daañu ko wax it
diplôme de capacité takaanate mu nekk rasinan di aji sérieux fi kalaam yi ci waxam ja naajaxante aji aw yoon mu aji paju aajo ngan di aji at mi fi tafkiiri yi ci xalaatam nga tabixiyan tey ko jug nature maanaam ku jarul dara ci yoon wa fi xarakaati yi ci ay yëngatoom même maa ca la nga xam ne asaara jaqi na ijaabana sunuk yéem wa dahshatana ak sunuk jaaxle ba de zalik gannaaw loolee tabixaxoo topp na ko ahadu talaamisi safi kenn ci élèves yi classe ba al awali ba jëkk safi shahadatil baccalauréat te mooy kalaasu diplôme baccalauréat fakaanate nekk xitaabuhu xitaabam ba maanaam discours am ba adabiyan di ko jug adab baxtan bi aji sell lam afham dégguma alkasira lu bari minhu ci moom xëy an ñun dana ka man sa faqtu tàccu naa loxoo ñeel ko xindamaar aytu bu ma gisee man ña nga xamee ne xum ñoom afham ñoo gën a dégg min ni ci man yu safiqoo na ñuy tàccoo nee na ki nga xam ne moo bokk suñu classe te jël fa kàddu ni nga xam ne moom la doon waxee ay waxam dafa rafet lool ba jéggi dayoo ay baatim lu andi leer lool nag lu yëkkati kàddoom itam peesewu lool ci dëgg-dëgg mën naa ne ñun ñi bokk ñoom école moom waa jooju la mu def leeral na suñu kanam maanaam daal lu sunu am na mbégte ak jaloore damoo itam ku mel ni moom wax bu mel noonu ba mu noppee orateur ba nga xam ne moo ci sus di mu ñaareel bi dal cee topp moom daa bokk ci 3e classe te mooy classe bi ñu tuddee safu shahadatul kafaa moom itam mu sérieux ci nam doon waxee aw yoon lool ci na mu xalaate jëdul dara ci nam war a demee ci nam la yëngutoo ba tax na naw nan ko lool te jaaxle ci nu mu mëne loolu gannaaw loolu nag kenn ci élèves yi classe bu njëkk bi te mooy classe bi nga xam ne mooy classe su diplôme baccalauréat kenn ci élèves yooyu moo jóg topp ci jël kàddu gi moom itam mu ne moom nag discours am yëpp daa aju ci wàllu adab waxoon naa ne mooy woy mbaa weesal lu ñu xoromal neexal ko ñuy jongante ba xam nag ku gën a rafetle mu ne moom nag waxam yëpp dafa aju ci wàllu adab génn ko benn yoon mënuma caa xam lu bari teewul nag bi ma gisee ñi nga xam ne ñoo ëpp xam-xam ñuy tàccu may tam rek ma tàccu ne ñoom wa hakasa niki nii walla yendu na alxutabaa u orateur ya yataaqaboona di awante alal minbari ca kaw tirgin ba wa naxnu te nun nu safiqu dana nu tàccu lahum ñeel leen taaratan léeg-léeg wanata mën naa tani mébét an nakkoona nu nekk makaanahum ci seen place tawran ci ay jamono xattan tëxa ba noppi jamihul xutabaa yi mboolem orateur ya minal kalaami ci wax ja ni mu waxee rek noonu la orateur yi maanaam waxkat yi doon tegaloo bu kee waxee kee topp ca bu ci kenn waxee lu mat a tàccu nu tàcc ko léeg-léeg itam kenn taxaw di wax lu mënatoon doon moom maanaam nu ñee ko ba nu sañoon di moom di ñëw ci noonu nag ba mujj ñi wax ñëpp àggal xinda zalika fa loolee naxa ba jóg na xadratul mudiri kilifa gi directeur wa shakarate mu sant raisa jamhiyati alxayaati almadrasiyati njiitul jamhiya boobu wa ahdaa jamhiyati alxayaati almadrasiyati maanaam raisa dañ ko
daafal jamhiyatil xayaati wa a'daa jooju itam biñ ko atafee ci raïsta teewul ñu daafal ko jamhiyatil xayaati dañ ko tudd doole moom jamhiyatil xayaati te fekk na cosaan la moo doon raïsa jamhiyatil xayaati al madrasiya wa a'daa jamhiyatil xayaatil madrasiya danga ko jàng ci alfiya luy tax ñu mën lu mel noonu sant na leen xalaa juhoodihim ci seeni coono wa hannaahum te mu ndokkeel leen wa waxadahum te mu dig leen bi ànnahu ci naka moom sa yata barrahu xasat naa coobarewu bi jawaïsa ci ay prix ay neexal lil xutaba i ñeel orateur ya al mujallina ñedi way raw fil xaflati ca ndajama al muqbilati mi aji dëgmal si maanaam bi mbir mi jeexee kenn ku ni wax ba noppi directeur bi moo daal di jóg sant président jamhiya bi ak membre yi ci coono ñu def ak ni ñu sonne ba mbir mi sotti sant leen ci ndokkeel leen ci dig leen nag ne bu soobee yàlla ndaje mi ci topp waxkat yi nga xam ne ñoo rawoon ci ndaje mi bi àggee ci ndaje mee ci topp ci laa leen di jox seeni prix seeni neexal maanaam lay wane ne ñoom ñoo joŋ ñoo féete kaw buñ dajawaatee la leen koy jox dars bi ci topp ashita faslu shita maanaam jamonoy sedd bi xuluulu faslu shita ñëw jamonoy sedd bi ci lu waahidi ci aji benneel wala nga ne ci benn rek wala hishrin ak ñaar fukk min shahri kaanuun al awal ci weeru décembre ñu waxee kaanuunu taani li ci jublu janvier kaanuun awal nag ba toppee awal ji mu jumloo la ndax buñ ko waxee ñoom dañ cee jublu décembre weer yi mujj ci at mi yi tàmbalee kaanuunu taani subaat azar muy wéy ba daanu si ci kaanuun awal mu tolloog décembre xàll la wàcc maanaam xàll la agsi faslu shita yi faslu shita in xabaa jeex na faslu xariifi saison nawet bi bu décembre amee ñaar fukk ak benn ca bis boobee ca la faslu shita di tàmbali ndax ci ñaar fukk ya la jamono nawet bi di faslul xariif di jeex bu dee ca ñoom axadat tàmbali na at taqallubaatu walbatiku yi al jawwiyatu yi ko jóg jaww taqsoo di wow maanaam di tar xalat tabixati ci nature bi ar riyaaxu ngelaw yi taasifu danañu upp danañu riddi bi shiddatin ànd ak tar tu xattimu danañu dammte axzaanal ashjaari cari garab yi tu zamjiru danañu soow xaddubaa mbir mu ñi way mer alxuyoomu xiin yi assaw daaw yi aji ñuul tu xatti danañu muur wajaxa samaay kanamuk asamaan si taxjubu danañu yiir danañu làq ashihata shamsi ceeñeeri jant ba yow middu dana xooy albarxu melxat ga yaqsifu dana xaacu arraadu dënnu ga tan xamiru dana yol al amtaaru taw ya bi xasaaratin ànd akuk bari tasiilu dana yol assawaaq yi riisoo yi tajrufu danañu golli danañu gas al atribata suufiya
yatasaaxatu dana rot albaradu taw yóor bi taxubbu dana upp alxawaasifu calmeer yi ak faljiit yi ko jóg nees muy galaas nee na bu dee ci ñoom faslu shita ni nga koy xàmmee day wuuteeg ni nga koy xamee fii ci nun ndax bu dee ci ñoom jaww ji day soppiku lool naqaree génne lool àll beeg asamaan si daal day naqaree xool naqaree génn ngelaw yi am doole yi dañuy tàmbalee ñëw nga gis ñu dem mu cari garab yi ngelaw li day xumb lool mel ne borom doole ju mer di xaaju bu dee ci ñoom da ngay gis xiin yi daj asamaan si nga xam ne jant bi doo ko gis benn yoon léeg-léeg mu génn bu dee fenkoo ak bu nekkee digg bëccëg ñooy moo doo gis lu bokk ci jant bi bu dee ci ñoom taw bi day bari lool ak melxat yeeg dënn yi nga gis taw bari yu tax suuf si def am wal di gol di suuf si day taw sax bay taw yuur maanaam bay taw galaas dana di am sax ay calmeer yoo xam ne calmeer yi galaas lañ koy wax maanaam day def ngelaw lu bare bari ànd ak taw ànd ak wàcce ab nees ànd ak wàcce galaas bërëb yu bari ci àdduna bi nag ñooy mel noonu ci faslu shita waaye bu dee si nun moom day wuuteeg ñoom dana sedd rek moom buñ tolloo ci faslu shita danay sedd léeg-léeg ba sedd bi metti waaye doo ci gis nag taw yu koy nuru léeg-léeg sax ñun mu am at moo xam ne mel ne weesu daa mel ne mësutoon a sedd benn yoon ci biir at ma bañ tolloo ci weer yi war a sedd itam taxutoon mu sedd ashitaawu sedd bi nag fil jibaali ci montagne yi muy doj yi yekkoon dana nekk ashitaawu sedd bi xaasiyan di aji tar fil jibaali ca doj ya muy montagne ya yaxtabi dana làqu alxarawi yoona village waa yi maanaam war a dëkke village yi fi manasilihim ci seeni kër yejj tami xoona danañu dajaloo xawlal mawxidi ci la wër taalukaay ba yatabaadaloona danañu joxlante as-saharaati ay soirée wala ay weeye maanaam dañu ay loo dajaloo ci yooyu jamono di def ay soirée yakuloona danañu lekk mim maa ci la nga xam ne ixtasanoohu dencoon nañ ko fii fasli sayfi ci jamonoy été yaxdiloona danañu roulage suqoofal buyooti xaddi kër ya plafond yi mooy xaddi kër ya alxadimati aji màggat yantadiroona danañu néggandiku awqaata sahwi waxtu wuri ga wuri mooy asamaan si set wecc yaxrujoona danañu génn ila saaxa di jëm ci place ba alhamati bi public muy place bi ñu penc mi rek ñëpp sañ a dem yataharradoona danañu soflu li ashihati shamsi ñeel ceeñeeri jant ba al mudfi ati bay aji muggal bu dee ci montagne yi fi doj yi nekk muy xeer yi moom jamonoy sedd bi day metti lool ñu nekk foofa ca àll ba dañuy làqu ci biir seeni kër taal di jaaru daañu def nag ay ndaje ci guddi yi taje fenn def fa soirée bu dee ñoom nag jamono yooyu nga xam ni faslu sita duñ mën a génn di wuti ab dund ba dara lañ jotoon a fàggu ci jamono yi tàngaay wa rek moom la ñuy jëfandikoo dañuy dem ci seen xaddi kër yu yàgg yi xadd yi leen xaddoon faaw dañ koy roulage waat su ko defee daal sedd metti bi ak ni jaww ji naqaree génn day tax dañuy séentu rek am bis mu bañ a mel noonu jant bi génn ba mu xaw a tàng ndax ñu mën a génn lu mu néew néew dem ca
penc ma mën a am itam tàngaayu jant bi ndax sedd bi leen sonaloon ashitaaw nag faslu shitaa fil muduni ca wiil ya yàkkoon dana nekk ashitaaw sedd ba fil muduni ca wiil ya latifan di aji ñewant yusaawilu dana jànkoonteeg annaasu nit ña amalahum seeni liggéey doona soxobat ci dudul benn jafeñ-jafeñ doona soxobatin yastamiloona danañu jëfandikoo almadaafi a poyel yi mooy yuggukaay ya maanaam tàngalukaay ya alkahraba iyata yi ko jug courant daa nga ne sofaas ya yàq si doona danañu jublu buura cinéma këri cinéma yi tux yi dana dundal alxaa ilaatu famille saharaatin ay suwaare mu uni satan yi ay ji wettalee mu uni satan yasdaadu dana dolliku ak isdihaamu buux buuxlooga fi turuxaati ca yoon ya tasdaadu dana dolliku xarakatul bayhi yëngutub njaay ma wa shiraay ak jënd ga yàkkoon dana nekk albaxru géej ga xaa ijan di aji jeqiku saaxibante aji bari coow daa wax nag bu dee ci dëkk yu mag yi moom dëkki taax yu mag yi mag moom buñ tolloo jamonoy sedd bi dana metti waaye du mettee noonu ndax nit ñi daañu mën a génn liggéeyi bu baax a baax ndax dañuy am ay sofaas yoo xam ne courant bi moo koy sofe muy tàng ko defee sedd bi du mettee noonu ci ñoom du leen yàqal sax dem cinéma famille itam daañu faral def ñoom famille ay soirée yoo xam ne dañ cey wett leen te daje ca sedd bi dafay nga gis nit ñi ñuy buux loo ci yoon yi mel ne njaay meeg njënd mi dafa gën a yokku yooyu jamono nag géej gi moom day tàng lool te bari coow ashuhuru atadammaru danaa mer wala danaa naqari xol fi fasli shita ci faslu shita axshaad naa ragal bardahu seddam ba ashadida bay aji tar tusahiju nii dana ma xatal am taaruhu tawam ya wariyaahu ak ngelawam ya waxibbu danaa sopp saharaatihi ay suwaareem ak tawilata yi aji yàgg afraxu danaa bég bi tasaaquti salji ci wàcceeg nees bi muy galaas gi atazallaqu danaa tarxiis àllahi ci kawam moom nees bi atawashaqu danaa jamante mooy danaa sànnente bii ci moom ma xarifaaq yi ànd ak samay camarade du muy samay moroom faslu chita daal moom li ma ci mën a wax mooy damay xatal ndax sedd bi day metti taw yeeg ngelaw yi bari bu ci amee li may bëgg daal mooy xeeti soirée yi nga xam ne daañu ko cay def famille di ca daje ndax guddi gi day yàgg seen daje yàgg ñu daje yàgg te def soirée loolu daal neex na ma ca ak it nag bu nees bi dee wàcc muy galaas gi dama ciy bëgg damay daw ci kaw galaas gi sax di tarxiis ak di sànnente galaas gi maag samay moroom di jël galaas gi di ko sànni samay moroom ñoom itam ñu ma koy sànni kay daal moo ci xaw a tane ci lu koy neexal mu ñëw ci at tawsiyan maa lu màgg aqsa taral na ayyaama kaanuun fani kaanuun nag bu dee bi nekk weer moom dafa am ñaari kaanuunul awal mooy décembre kaanuunu taani mooy janvier man naa am nag ñoom seen bopp ñu am fari ñu siiwee ayyaam kaanuun wama lu màgg ashadda taral na albarda sedd ba fiihaa ci ñoom fan yooyu innaha naka ñoom fan yooyu tu dax dixu danañu textexaan
al jisma yaram wa tulaaxibu te ñi foxanteeg al insaan nit bi bardihaa ci seen sedd ba alxaarisi bi aji tar fatasuuqunaa te ñu nuy màng sawqan ni aaji kem mànguk ay wëllu ilal firaas ci jëme ci lal ba mooy dellu ci fatasuuqunaa aw tajma'unaa wala ñu nuy dajale di nastaliya ngir nu jaaroo binaaril kaanooni ci sawaraw fourne al kaanoon ci mucc moom ànd ak binaari fourne la moom fan yooyu daal moom nee na ni sedd bi mettee doy na waar day mel ne day tex-texaan sa yaram baatub daxa cosaan moo doon ñiraamtal bi ne daxa fulaanan mooy xamazahu fi ibtihi aw